mbokki Sénégal mbokki wolof làkk wi buñ ko di cof wolof dégguma weneen làkk wu ko gën a neex wolof doy na sëkk ak tiitër luy saw làkk nga ni wolof fooguma lu gën a neex ci am ndaje waxtaan wa ñu koy amalee ci làkk wolof dara gënul neex jàmm sante ak wolof na nga def maa ngi fi rek mbaa sa yaram jàmm rek kay tuwaar fa kàlla cey waxi wolof dégguma weneen làkk wu gën a yomba mokkale ni wolof sama borom bee ko yombal ndax làkku teraanga la wolof ak loo ko bañ ak lu ko sa deret sori bu duggee ci say nopp léegi sama borom jël ko tàbbal ko ci sam xel nga dégg wolof ak loo mën a ndàmp boole koog wolof làkk wee bari ay ferñeent ba boo ko xasee dégg lépp looy bëgg a leeralati ci ay wax faaw nga wax ko ci wolof làkk wi am na tagg am na way am na njiin am na joobe am na léebu am na gaaruwaale am na xas am na ñaax làkk wi am na kàll moo bari njariñ wolof làkk wee maandu ba ki si juddoo ak ki ko dégg tey ñoo ca bokk yem comme dégg na ko rek mënatul toog nga koy jëw ci wolof wolof yaa neex a wax musuma dégg fu ñu lay waxee ñu naan noppi leen